أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كون بكون كائن الأشياء والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا مصطفى الأمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين وعلى خطوتنا العظيم مام Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine wa baad mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey ñu dajee fii nga xamante si ni moo di ci guy Massalikul Jinaan li ñu fi dajale mbokk yi mooy xeexoo bu màgg bi nga xamante si ni moom la askan wi amoon moom la àdduna amoon moom la l'islam amoon muy kan muy xalifa général di Mouride Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamante si ni moo ñu seet woon fii tey ci Dakar mu nekk ngan goo xamante si ni mbokki jullit yi l'islam lépp ci kontaan mu nekk gan goo xamante si ni yoonu Mouride ñëpp ci kontaan tey sëñ Mountakha Mbacké ñëwoon fii ci jumaa ji Massalikul Jinaan moo tax mbokk yi tey dinañ ànd ak yéen fii nga xamante si ni mooy seen mag bii di Gëm sa bopp TV pour xool ay ñi nga xamante si ni mooy jullit ñi nga xam ñoo ñëwoon fii tey ci Massalikul Jinaan doon julli si nan lañ ko dundee ñu gis suñu papa ji taxaw nii ñu bëgg koo laaj rek tey nan la gisee tey li nga xam ne moo xewoon fii ci guy Massalikul rek yoonu Mouride sëñ Mountakha yàlla na fi yàlla ko fi yàlla yàggal ndax mi ngi toogee jal bi léegi yërëm na jullit yëpp amul Mouride amul tijaan ñëpp la yabale bëgg réew mi jàmm képp koo xam ne aw ay wu ñëw ci réew mi sëñ Mountakha dina sol aw dàllam ba loola fa yëwét kon boog yàlla ko fi yàgg bi nga ñëwee ci jumaa ji ban yëg-yëg nga am ci tubaarkàlla ba sant lool man maa ngi dëkk ba Kaolack di délégué de quartier bu Gaawaat Kaolack yi ñu rek doo fa andi yàlla na fi yàgg yàlla na fi sëñ Tuubaa yàgg moom mi ko fi nekkal ak waa kër sëñ Tuubaa gépp ak jullit yëpp yàlla na fi yàlla andi jàmm réew mi mas mii fi nekk yàlla na ko yàlla fax ba mat sëg ba ma set wicc jërëjëf comme mbokk yi neen ko gisee suñu baay jooju nga xam ne si nekk délégué de quartier jóge fële ca Kaolack nangaan ñëwoon fii ci mbégte mi noonu la ñu àndaatee rek dem ba caag gis suñu jëwriñ ji mbokk mi ñu ngi lay ziar ñu ngi ziar rek ñu jox sa wàccaay bu baax a baax ñu ngi ziar bi tey ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fii ci Massalikul Jinaan fekk si gan gi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké ñëwoon na ko fii sëñ Mountakha moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi rek ak ñun ñëpp xam ne rek sëñ Tuubaa wax ne ba ci ginnaaw ba ci gileem ba sëñ Mountakha bi fi ñëwee nga xam ne sëñ Tuubaa ñëwoon na fi ñëwoon na sëñ Tuubaa ñun ñëpp benn lañu sëñ Mountakha moom yàlla na fi yàgg teewal fii benn ak yaa benn yaay Fall ñu koy laaj ba xam ban yëg-yëg la am bi mu ñëwee fii ci jumaa ji waaw kontaan nañ trop macha allah wax dëgg yàlla lii moom amuñu woon yaakaar ni sax dina fi am suñu xol moo sedd ba mënuñoo wax kontaan nañ trop wax dëgg yàlla. ndax mën nañ xam ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fi nga xam ne mooy ci Massalikul Jinaan gan gu mag gi nga xam ne moo jógee ba Touba di sëñ Mountakha Mbacké ñëw fekk suñu yëg-yëg moom wax dëgg yàlla ñun ñu kontaanee ak suñu xol nu mu seddee tey mënuñu ko sax wax mënuñu fi taxaw di wax tey suñu xol nu mu seddee ndax tey dañoo yëg suñu bopp bu baax a baax ci sëñ dañoo kontaan suñu xol tey dafa sedd li ñu kontaanee ëpp na wax dëgg yàlla man nag moom mënewu ma wax mais tey moom kontaan nañu torop macha allah. jërëjëf kon dañu jaar ci beneen soxna si rek mu ñu wax ñu moom tamit yëg-yëgam ci bis bi. xanaa kontaan rek bàkki Serigne Saliou te sëñ Mountakha moom waxuma la gis mais dañu buñ ko kiiwee rek bu ñu yëgee ne sëñ baa ngi fi rek ak yokkute lay doon si ñun day gën a yokk suñu pas-pas dañ koy ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu teewal bàkki Serigne Saliou. mais tey ban message nga mën a lancer sa moromu soxna yi nga xamante si macha allah yow nekk xale ba pare def lu sell lii nga def ni ñëw fii ci jumaay Massalikul Jinaan jum si xanaa ñu góorgóorlu rek te topp xasida yi bu baax a baax ndax ñun ñii ni ñu mel xasida yaa ñu ko def bàkki Serigne Saliou parce que sëñ bi moom boo ko toppee moom suñu baax la lay jëmal jëm kanam rek nga jëm mais doo mos a dellu ginnaaw waaw sëñ moom daa ñëwee ba daa ragal bor tey am payoor. jërëjëf mbokki Gëm sa bopp TV tey l'islam moo gagné ci waat gis ngeen xale yu ndaw yi nga xam ne nekk ay xale macha allah mel nañ war a mel tey ñi ngi ni def lu yiw a yiw ñëw fii ci jumaay Massalikul Jinaan ñëwoon ziar kon noonu la ñuy jàllaatele xoolaa suñ benn yaay ñu laaj ko yëg-yëgam ci bis bi yaay ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di kenn sant yàlla bu baax di sant njaboot sëñ Tuubaa bi ak képp kuy jullit tey xol dafa seet macha allah. tey ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fii ci jumaa ji gan gu mag gi nga xam ne mooy sëñ Mountakha Mbacké seet suñu ban yëg-yëg nga ci am kontaan loolu wallaahi la zima xol bi seet di sant yàlla bi ñuy boole bu ñuy boole ñu wax njaboot sëñ Tuubaa lii dafa neex sëñ bi macha allah boo te yëpp ñëw borom jàmm maanaam nit ku baax nit ku dal nit ku tey sama daxaalaat kenn la yàlla na fi yàgg te yor bak sëñ Tuubaa mais tamit ndax mën nañ am benn message ci yow ndax ku ne gis na jamono ji ni mu demee en tant que yaay yan ban message ngay lancé waat doom bi ak njaboot xanaa ñu dellu suñuy ndigalu waajur ak suñu kilifa ñu xool ni ñu yaree ñu xool sëñ su baax si fi ne xool suñu taxaw sëñ bi ki ba ko xoolee maanaam day yéeme na nañ xoolaat suñu bopp te delluwaat yaru dem te am kilifa bu baax a baax a baax te ñaan yàlla lii fi xew ci Sénégal fi mu toll nii di ñaan ci barke sëñ comme ñoo naan ndox mi wàcce waay am yaakaar ne am nañ ci yaakaar daal am nañ ci yaakaar sëñ Mountakha yéen fi yàgg te wér jërëjëf mbokk yi ngeen gis mbokk jullit yi mbokk taalibe ku leen gis xam ne mbégte mu rëy rëy moo feeñ ci seen i kanam ba tey gis nañ benn soxna boo xam ne bëgg naa feeñal yéenam soxna ñu ngi leen nuyu ñu ngi lay fay man ndax mën nañ xam tur beeg sant bi Aji Ba laa tudd Aji Ba ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee tey fii ci Massalikul Jinaan kontaan rek te xam ne sëñ bi tey li mu sonnoon fii rek tey yàlla fayal na ko jumaa ji
di ñaanal sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér wax dëgg yàlla mooy borom mbégte bi gis nga rek ni mu tàngee woon ak ba ñu noddee rek gis nga yàlla ni mu changé asamaan si kon nag dañuy ñaan yàlla rek def ñu dëgg-dëgg murit di dëgg-dëgg taalibe di sant sëñ Fallou bu baax di ñaan jafe-jafe fi nekk yëpp yàlla na bisu sëñ Mountakha bi saafara lépp seddaat guy si barke Serigne Fallou. jërëjëf soxna si mais bu fekkee tey am na benn message boo xam ne waroon nga ko lancer ca mbokk soxna yi ci jamono ji nga xamante si ni moom lañ nekk ban message lay doon. lu ma leen di ñaan lancer ñu gëm seen bopp doylu gëm yàlla nit ki loo am rek da ngay gëm yàlla am taalibe bañ a ñee kenn bañ a bu kenn nit ki daal loo gëm rek sa yàlla dimbal na si barke Serigne Fallou. tey dañuy gisaat suñu beneen yaay boo xam ni yaay Fall laa koy tuddee yaay booy ban ñu ngi mel ne mbégte la ñuy gis sa kanam. yaa Fall la de mbégte mu rëy sax nag. ban yëg-yëg nga am bi nga yëgee ne sëñ Mountakha tey war naa ñëw Dakar war a ànd ak ñun ci julli àjjuma gi nga xam ne si fii ci Massalikul Jinaan. dañ koo waajal tëddatuñu ci lal noppalootuñu Masalik rek ñëw rek li ko waajal ndax xam nañ ni sëñ bi rek a fi ne te kuy liggéey te liggéeyaloo sëñ bi perte nga kon nag nañ liggéeyal sëñ bi rek sëñ Mountakha ñaanal ko mu yàgg fi lool ànd koog ñun ñu ànd koog ñun rek ñu boole ko rek yàgg fi rek di liggéeyal sëñ bi loolu rek moo ñu ñor yëg-yëg gi ñu am moom képp ku di murit taxaw fii tey yëg-yëg gi nga am mënoo koo expliquer kenn ndax loo xam ne dafa neex ci xol ba neex doo ko mën a expliquer ndax neexaay boobu jéggi na dayo ñun daal yëg-yëg boobu rek ñu am. jërëjëf yaay booy. ma ànd ak sama rakk ji waaw ñu ñëwoon rek jullu si ñun dem ba léegi ñu ngi fi ndax ñun ci daayira bi lañ bokk dem ba léegi ñu ngi fi. ndax mën nañ xam ne daayira boobu. ban daayira bi nga xam ne moom la makk yu fay samp fii ñu ànd ko maire Gàmmu moom la ñu teel sunu mag ki nga xam ne mooy sunu mag bokk ci muy Adja Daba Gueye ñu ànd ak moom rek jël suñuy addiya rek teg ci loxoom rek ànd ak moom rek du ko bëggee ak moom rek. waaw du ko bëggee ak moom rek. jërëjëf yaay booy ko xool yaay boobu gis tamit ne kontaan rek ngay gis ci kanam gi dañuy jàllaat noonu ci beneen soxna rek muy suñu yaay booy ñu lay nuyu. salaamaaleykum maa ngi leen di fay bu bëree bëri sant rek dañoo bëgg rek sëñ Touba moom luñ ci suux rek du ñu doyal macha allah sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. ndax mën nañoo xam ban mbégte nga am bi nga yégee ne sëñ Mountakha tey ñëw na Dakar war a ànd ak ñun ci julli jumaa fii ci Massalikul Jinaan. mbégte bi ñu am mbégte taalibe rek mbégte bu jégg dayoo mbégte bi moom mën ñoo wax sax fan la yem macha allah lii koo gis na xam ne sëñ Touba rek a fi ne dara new fi di ñaan rek ñu am xéewal di ko liggéeyal loolu daal la ñuy ñaan di ko ñaan sëñ bi yàlla na fi yàgg te wér mënatuñoo wax ndax dañoo bëgg lool si sëñ bi. jërëjëf yaay booy mais en tant que yaay booy ci jamono ji ñu toll nii en tant que yaay lan nga ban message ngay lancé njaboot gi. njaboot gi xanaa rek ñu nekk ci yoonu siraatal mustaqim rek liggéeyal sëñ bi nekk ci yoonu siraatal mustaqim mooy li fi nekk gëm suñu borom te nekk ci ay nekk ci yoon bi rek yoon bi daal ko ci nekk moom di nga mucc ndax jamono ji fi mu ne nii ñëpp tiit nañu ñëpp jaaxle nañu kon nag dañ delluwaat rek suñu borom delluwaat ci rek mooy mooy suñu garab amuñu leen benn garab lu dul loolu. leen di santaat rek yéen ñii ngeen xam ne yéen a yore liggéey bi yombut ñu ngi leen di ñaanal yàlla def leen ay mag yu am ñam ngeen yàgg fee teewe yàgg a def reportage bi yàlla defal leen xéewal séddale bi sëñ Touba di séddale fii ci biir Massalikul Jinaan yàlla bu leen ci kenn ëppale man mii wax ak yéen nag man maay Fatou mu Serigne Fall waaye yal na leen yàlla defal jàmm ak tawféex rek ca kaw ca kanam rek ci lu baax. jërëjëf yéen mbokk yi doon seetaan Gëm sa bopp TV ngeen gis comme suñu yaay jooju noonu ni mu ko waxee ku xool seen kanam yi da ngay gis ni mbégte rek lañ ci àndal mu mel ni dañoo gis benn jëwriñ ñu ngi siyaar. ñu delloo siyaar bu baax a baax. ndax mën nañ xam fan nga jógee pour ñëw tey fii ci Massalikul Jinaan. maa ngi jógee fii ba Jandeer benn village bi ñu naan Cëddeen fa laa jógee dara tax ko loolu moom Serigne Touba rek parce que ay ndaw lañ suñu lépp Serigne Touba la waaw parce que buñ nekkee ndaw ñun ñëpp àddina bu ñëpp da nga ko woon si ndigalal Serigne Touba li fi nekk lépp la fi jógee di ñaan sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér di ñaan sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér parce que mooy sagu àddina sëñ Mountakha mooy sagu àddina kon dañ koy ñaanal ñun àddina bépp képp ku di jullit di wax ashadu an laa ilaaha illallaah da ngaa war a wax sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér parce que mooy sagu jullit yëpp waaw. mais ndax mën nañu xam jamono ji ñu toll nii ak yàqu-yàqu yeeg xew-xew yi ngay dégg ban message nga am boo mën a lancer sa morom. waaw jamono bi ñu toll nii ñu ngi message bépp koo xamante ni responsable nga si jamono bi ñu toll nii parce que ndaw ñëpp ay responsable lañ ndaw ñëpp di lancer message na kenn ku nekk delloowaat sa bopp si yàlla lancer waat message xam ne lépp jafe-jafe rek buñ delloowaatee suñu bopp si yàlla ak tënkuwaat maanaam si ndigal sëñ bi xalaat naa ne lépp dina fi jóg sëñ Mountakha kat askan wi rek moo ko fi bàyyi
askan wi rek moo ko fi bàyyi kon nañ topp si ay ndigalam lépp lu fi nekk dina fi jóg lancer message ñi nga xam ne ñun ñooy waajur yi ak ñi nga xam ne ñoo ñu féete maam kaw nekk maam suñuy waajur ñu leen lancer message ñu yaraat njaboot gi ñun ñëpp ñu tënkuwaat si diine fàttaliku delloowaat sëñ bi cëram wala xam sëñ Mountakha moom mooy kan buñ delloowaatee sëñ Mountakha cër rek dañu xam ne lii maanaam du hasard te boobaa lépp tamit dina delluwaat si l'islam ak sëñ Mountakha l'islam rek moo ko ñor saa l'islam rek moo ko ñor ñun ndaw ñu ñun ñëpp dañoo war a tënku si moom doxal lépp loo gis rek bëgg-bëgg àdduna la ndaw ñi di wàññi lépp tënk-tënk li ko war a lépp bëgg-bëgg àdduna dong la bëgg-bëgg àdduna kon nañu wàññiwaat lu bare delloo suñu bopp si yàlla bu baax te déggal sëñ bi wér a wér ak yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk tamit yore liggéey bi ñu ngi leen di sant gërëm leen di leen ñaanal lépp loo xamante ne Serigne Touba mu ngi koy séddale yàlla bu leen si kenn ëppale di leen ñaanal bisab sëñ Mountakha bi yàlla na nekk bis bu wante dañ koy fàttaloo ëllëg sa yombal xiyaam di ko ñaanal ñëpp di ko ñaanal képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah yàlla na yàlla guddal sa fan wéeru sa cër nga wax saw làmb ni sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg a tawéer di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf mbokk yi comme ni ngeen ko gisee noonu mu nekkoon ndaw loo xam ne ma nga jóge ba Jandeer ñëwoon fii nga xamante si ni moo di ci Ndakaaru ci Masaalikul Jinaan ngir ngan gi nga xam ne sëñ Mountakha moo ko doon am ak ñun tey fii ci Ndakaaru àndoon ak ñun ci julli gi di ñaan yàlla nangu suñu julli mu am message bu am solo nag boo xamante si ni moom la lancé ndaw ñi te yaakaar naa ni ndaw ñi dégg nañ ko waaye ndaka noonu nañuy jàllaate rek gis suñu benn yaay bi ñu yaay boobu ñu ngi leen nii. waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax sëñ bi. mënoon nañoo xam teewaay ba ak fan nga jógee pour ñëw fii ci Masaalikul Jinaan. man de maa ngi jóge ba Ndar géej laa jóge waaw Pikine. ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee tey fii ci jumaa ji. kontaan rek xol yëpp a sedd di ñaanal xalifa bi yàlla na ka fi yàlla bàyyi saxal ka fi may ko gudd fan gu ànd ak wér sàmm njaboot gi di jaale nag suñu mbokk waa Tiwaawan yooyu en tant que yaay am nañ ci naqar trop waaye nag yàlla bu soxlaa nit soxla kenn du xëccoog moom daal waaw koy ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di kontaan ci yéen yéen itam di leen félicité bu baax seen liggéey rafet na macha allah yal na yàlla yàggal taxawaay bi may leen gudd fan gu ànd ak wér sàmm ñu làq na fa làq yeegul jërëjëf waay. jërëjëf yaay booy mais en tant que yaay booy comme ni nga gisee jamono ji ak yàqu-yàqu yi nga gis njaboot gi daanaka li xew léegi doy na waar loolu ban responsabilité la ci yaay am ak ban message ngay lancé en tant que yaay booy. waaw loolu moom dëgg la moom njaboot gi moom macha allah xanaa rek ñu delluwaat rek ci siraatal mustaqim teg leen ci yoon wi rek ndaxte daal nit ki daal boo juree sa doom yaral rek yaral école ba dana yar alxuraan ba dana yar waaye ci kër gi la njëkk yar bi njëkk a commencé ñun daal ñoo ngi leen di ñaanal njaboot gi jaat yàlla na leen yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim yàlla delloo si leen may leen gudd fan gu ànd ak wér jox leen liggéey bu nu jàpp ba mën a jaamu yàlla ci kàttanu yàlla ak seeni waajur ak ñëpp fekke jërëjëf suñu yaay boobu noonu suñu yaay booy boobu jóge ba Ndar ñëwoon fi nga xamante si ni mooy si Masaalikul Jinaan ngir mbégte ak yëg-yëg ak doon murit goo xamante si ni bu sax la ci moom ci biir xolam moo ko jëlee Ndar indi ko fii ba Ndakaaru ku ko rek gis na ak yëg-yëg bi nga xamante si moom la am mais dafa mel dafa den ak suñu benn yaay boo xamante si ni bëgg na cee fesal mbégteem. waaw kontaan nañ moom ngan gi moom kontaan nañ trop. ban yëg-yëg ngay yëg fi mu toll nii. kontaan rek sama xol bi kay moom fi mu ne moom kon sedd guyu la def. ban message ngay lancer njaboot gi en tant que yaay ci jamono juñ toll. xanaa di jaale suñu mbokk Tiwaawan yi rek nga xam nga ne doom la rek boo juree doom moom noo mënti def moom lu dal ci doom de da nga koy yëg waaye yàlla moom mooy dogal loolu comme li yàlla dogal nag dañ koy nangu rek waaw loolu rek lañ ci xalaat de. jërëjëf yaay booy comme ni nga ko waxee ñu ciy jaare di profité di nuyu di jaare di jaale suñu mbokk waa Tiwaawan yooyu nga xamante ni ñoo ñàkk njaboot gi ndax njaboot gi ñu ñàkk ñun ñëpp ñoo ko bokk di ñaan yàlla saxal jàmm ci réew mi kon loolu moo xamante si ni moom la ñu indiloon tey fii ci Masaalikul Jinaan di ñaan yàlla doolu jàmm jërë ngeen jëf